pont Touba Samsam mu nekk benn pont boo xam ni dafa fare ci raay bi nekk na benn pont boo xam ni dafa daanu woon ci weerum août atum 2018 waaye nag ci ndigalal administrateur général di Kibili Touré bu Dakar Bamako Ferroviaire daal dinañ koy yeesalaat. liggéey bi latérite bi ñuy jël aussi pour éviter li amoon am aussi dolli nañ ci ciment bu bëri am malaxeur boo xam ne moo ñëwoon di ko malaxé donc remblai bi yëpp latérite ciment lañ ko defee. kii di Kibili Touré nekk administrateur général bu Dakar Bamako Ferroviaire li mu bëgg daal mooy saxaar bi tàmbali di dawaat diggante Dakar ak Bamako. fan yi ñu ngi ci màggal gi te sëñ Touba lim ñu jàngal mooy gëm na dem ak liggéey moo tax ñu ne dee leen yëngu donc lii ñun suñu yëngu bu njëkk la. balaa ñoo tàmbali ni dañuy beesalaat yoon jëlee ko Dakar ba Bamako war nañ mën a commencer defar li yàqu. Mambay Tunkara nekk secrétaire général kuréelu liggéeykat yi syndicat bi nee na bu sañoon ñaari réew yi ku ci nekk bay sa waar bu mu mat sëkk. te wàññeeku na teewul ñu ngi fay salaire engagement yi nga xam ne moom la jëloon mooy jënd ay machines pour ñu reprendre nos activités te loolu wax na ci ak ñun ne ñu fii ak décembre bëgg nañu am ay machines. kii di secrétaire d'état bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu réseau ferroviaire di Mayacine Camara moom ginnaaw pont bi defaraat nañ ko bëgg na kii di maire bu Ndaam di El Hadj Abou Diallo ak askan wi nañu saytu toppatoo bu baax a baax li nga xam ni defaraat nañ ko. koy sas ci mu gunge ñu ci di saytu pont bi di toppatoo aussi liggéey bi lépp loo xam ne lu koy gën a dëgëral gën ko jëmale kanam rek ñu ngi ko ci yaakaar moom ak waa yëngu-yëngu bu fekkee tàmbaliwaat na diggante Dakar ak Bamako ci wàllum saxaar si dana jàppale ci wàllum koom dëkk yu bëri yi nga xam ne dañoo fare ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum saxaar si.